damane da tay gis loxo la wax ñu xale xale yow tay gis sa xol man moy waxal ak man mank xale bi lima investir ci mom def ko sen famille surtout sa maman yaay lolu mom jamais ma def ko mané may ma sama jam may sa nday ma la war def lo nga def bay lo nga bay duma nga sangulo sangul sen beng lima wax dafa leer nogal sen beng neena su la wowe nga raccroché ko o ni heure de crime ngay dox heure de crime ngay teut moy simé ko du fa naw jëkkeur sax kuma ko defal wax ma la faaj bu lo ko dara jaay waxe nogal yi gëm ko ko yey bay na ko baté nak gor ñi dara safulé